jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Mbour TV amatina nañ mbégte ak contentement dellusiwaat nag fii ci bayal bu Santessou bu ñu nee bayal bu Santessou nag li fi daan am at mu jot moom moo fi an ren ji nag moom mooy 8e édition bi nga xamante ni nag waa GIE Ladomed ñu ngi koy organiser mu nekk nag benn foire bu mag foire bu rëy foire boo xamante ni at mu jot lañ koy def ren ji nag ñu defaat ko door nañ ko nag ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre mu war a jeex nag ñetti fan ci weeru décembre ci atum 2019 bi ñu nekk bu ñu nee nag foire wax GIE Ladomed xel yëpp dañuy dem ci li nga xamante ni nag moom mooy xaru laadum fii nag boo leen fi ñëwee di ngeen fi fekk façon xar bu nekk di ngeen fi fekk tamit façon jannaaw bu nekk mu jëm ci nag ay pigeon mu jëm ci nag ay autruche lépp loo xamante ni rek dañ koy yar boo leen ñëwee fii ci foire bi di ngeen ko fekk ren nag foire bi dafa ala daw me ndax nag foire bi dañ koy yokk mu gën a yaatu fépp foo xamante ni rek éleveur nekk na fa képp koo xamante ni yor nga bergerie nekk ci Sénégal ñëw nga représenté wu fii nga xamante ni nag moom mooy ci foire bii nga xamante ni mooy am fii ci Mbour ci bayalu Santessou foire bu am solo boobu nag waa GIE Ladomed buñ ko defee dañ ci ànd ak seen i partenaires ñu ci mel ni waa NMA Sandeuse ñooñu tamit ñu yàgg ak ñoom di leen gunge ci li nga xamante ni nag moom mooy liggéey bu am solo bi ndax nag aliment de bétail yi nga xamante ni nag moom la xarit di jëfandikoo ñoom ñoo leen koy jox ñoom tamit ñi ngi fii ci foire bi ànd ak ñoom ci foire bu am solo bi nga xamante ni nag am na waa Prodas ñoom tamit seen i partenaire lañ ñuy ànd ak ñoom waaye tamit ànd nañ tamit ak benn sponsor bu mag boo xamante ni nag moom la ñuy wax Riverdi moom tamit ànd na ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa GIE Ladomed waaye nag ku wax xar ku wax laadum ku wax espèce xel dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy vétérinaires yi moo tax nag cabinet vétérinaire bu Mbour ñoom tamit gunge nañ leen ci foire bu am solo bi ñu fàttali leen rek foire bi nag samedi bii ñu jëm incha allah ci la ñuy def nag cérémonie officielle bu mag bi ci suba gi lay doon ministre bi nga xamante ni nag moom moo yor wàllum élevage moom moo fas yéene ñëw nag présider li nga xamante ni moom mooy foire boobu ci cérémonie officielle bi nga xamante ni dinañ ko def ma fàttali leen rek ni ñi ngi ci nag 8e édition ñu koy def donc at mu jot nag ñu ko doon def profité tamit gërëm bu baax ki nga xamante ni nag moom mooy président bi di Ousmane Diop moom mi nga xamante ni éleveur bu mag la nekk ci Mbour yàgg ci élevage bi moom it moom mooy président bi dinañ woo léegi rek ki nga xamante ni mooy secrétaire général bi di Chérif moom tamit mu ñëw ñu waxtaan ak moom tuuti rek ci foire bi ñaata stand lañ am foire bi ñaata xar ñoo fi nekk foire bi ndax mën nga ñëw jënd wala mën nga ñëw exposer pour jaay say xar wala dañuy exposer rek xar yi daal di delluwaat dañuy dem woo Chérif wala ñu fekk ko ci standam ñu jël ko mu waxtaan ak ñun tuuti rek ci foire bi buñ ci paree nag ñu visiter li nga xamante ni moom mooy stand yi ñu wan leen xar yi fi nekk wan leen pigeon yi lépp loo xamante ni am na ci foire bi rek dara du leen ci ump ak Mbour TV. voilà kon mbokku téléspectateurs yi seetaan Mbour TV ni ñu leen ko waxee woon rek ci introduction bi ñu ngi fi nag ak Chérif mi nga xamante ni moom mooy secrétaire général bu GIE Ladomed Chérif ginnaaw biñ la nuyoo. yéen a ngi ci seen 8e édition GIE Ladomed mooy lan. waaw Ndiaye maa ngi lay nuyu di nuyu waa rajo Mbour TV yëpp donc Ladomed mooy les amis du mouton et espèces diverses maanaam benn association la boo xam ne dafa dajale bépp éleveur boo xam ne dafay def élevage yu race maanaam race laadum ak ñi nga xam dañuy def élevage yu pitaxu laadum wala yeneen xeetu élevage yi nga xam ne ay élevage yu race la ñoom lañ dajale ñu boole seen doole boole seen ay xam-xam créer association boobu noonu mu tudd les amis du mouton et espèces diverses. seen association boobu mën nañu xam ñaata membres ñoo ci nekk. waaw association bi am nañ une cinquantaine de membres la ñu am instant bi centaine de membres excusez-moi instant bi ñu ngi ci 120 et quelques membres donc ñoo xam ne ni ñi ngi si biir dëkk bi ak ñoo xam ne nekk ñu si biir dëkk bi parce que am na ñu dëkk Touba am na ñu dëkk Dakar am na ñu dëkk Thiès ñoo xam ne si membre lañ si association bi lañ bokk mais ñi ngi résider au niveau des autres régions association dafa yaatu
waaw. tey jii nag yéen a ngi ci seen 8e édition muy foire bi nga xamante ni moom mooy am fii ci Bayal bi ci Santesou mën nañu xam tuuti rek njariñu foire bi ak foire bi lan moo fiy am. waaw njëriñu foire bi moom comme ni ko tubaab bi da waxee rek c'est-à-dire benn milieu la boo xam ne dañ ci nekk créer benn activité boo xam ne dañ ko tuddee rek foire pour mën a dajale nit ñi ñu mën a xamante mën a exposer seen ay produits benn milieu la boo xam ne aussi dina mën a permettre nit ñi mën a échangeante mën a xamante nit ñi nga xam ne aussi xamuñu le produit laadum wala les autres produits des espèces diverses ñu mën a ñëw découvrir ko mën ko xam ba mën ko jënd. parce que bu ñu xoolee bi ñu defee xayma bi am na ñoo xam ne nii exposé nañu ren daaw dañoo ñëwoon rek comme ay visiteurs dañoo ñëwoon di visiter bon affaire bi intéressé leen bon depuis boobu ba léegi aussi ñu commencé di si yëngatu ba ren yi ñu jënd ay box donc je crois que ni am na njëriñ parce que am na ñoo xam ne nii dugg nañ si à travers les expositions dugg nañ si à travers ces visites là qu'ils ont eu à faire au niveau des box xëy na loolu moo tax tey jii ñu gën a am amour bi et puis ku xam laadum aussi xam ni ay bête la yoo xam ne nii ay bête yu macha allah yu rafet yoo am ay mensuration ku ko gis da lay impressionné moo tax ñu bëri am na ñoo xam ne ñu ngi si commencé di intéressé wu di si dugg parce que nag li ñuy wax rek élevage de kii la nu ñu koy waxee de prestige la dafa nekk élevage bu rafet boo xamante ni nii sujet ngay am ay sujets yu extraordinaire lañu doon ci wàllu dayo ak ci wàllu taar donc xam naa loolu moo gën a tax ñuy def foire bi loolu moo gën a tax aussi nit ñi di ñëw waaw. ñaata box ngeen am ren. ren on est à 171 box. waaw pour l'instant on est à 171 box waaw 171 box yi am na des invités am na ñoo xamante ne aussi dañoo jënd ay box jóge si biti maanaam si yeneen régions yi ñëw ak ñi nga xam ne ñoo nekk éleveurs yi nekk si biir dëkk bi voilà. foire bi day leen di permettre ngeen xamante est-ce que day am compétition ci biir foire bi ci xar yi est-ce que day am jënd ak jaay ci biir foire bi par exemple un individu mën na ñëw rek gis benn xar waxaale ko jënd ko. waaw bien sûr xam nga foire moom marché la en quelque sorte donc nit ñi boo ñëwee wane sa xar aussi ku mu intéressé da nga koy jaay da ngeen waxtaan parce que am na fi budul benn budul ñaar même ren ndax am na ñoo xam ne jaay nañ seen xar yi mais xar yi génnaguñ quand même donc am na si ñoo xam ne tamit aussi dañuy ñëw def ay prise de contact pour que après ñu mën a ñëw sa kër wala sa bergerie mën a ñëw xool si xar yi pour jënd leen waaw donc loolu moom c'est sûr hein nit ñi ñi ngi ñëw ñi ngi am ñuy waxaale mi ngi am ñuy jënd. bon si wàllu concours bi aussi dañ ko organiser parce que xam nga li ñuy wax rek kenn ku nekk boo toogee sa kër di xont sa xar def sa sélection sujet boo sañoon di nga xam mensuration yi di nga xam dayo bi di nga bëgg a def aussi promotion yi pour que ñi si des xam ni que par exemple laadum bii kat am na mesures yu extraordinaires yi wala yu exceptionnelles yi nii mooy waral ñuy organiser concours yi et puis dina mën a permettre aussi gars yi di mën a xam niveau Mbour élevage Mbour lii mooy niveau bi maanaam tey jii bu ñu nee autour au garrot 1m15 la à Mbour. ça veut dire que en 2020 incha allah dañuy jéem a liggéey autour au garrot 1m18 wala 1m20 donc dañuy permettre ñu mën a am ay chiffres yoo xam ne dañ mën a permettre ñu mën a avancer suñu liggéey parce que booy liggéey aussi il faut nga am ay objectif lan la mooy toujours avoir le sujet le plus beau le plus grand et le plus long donc loolu mooy suñu objectif tout le temps. loolu am na solo Chérif duñ la téye lu bari lu mel ni ku ko def ànd ci ak ay partenaires seeni partenaires ñi leen jàppale. waaw ñi ñu jàppale nag bëri na am na ñoo xam ne jàppale nañ ñu mais bëgguñu tudd seen tur donc au passage dañuy xam seen bopp bon on les remercie am na ñoo xam ne ni aussi jàppale nañ ñu ñëw fii mu nekk ay entreprises ay minoteries yoo xamante ni tey jii nii ñëw nañ fi mu mel na NMA Sanders ku mel na Prodas donc Riverdi ñooñu jàppale nañ ñu ak ay cabinet vétérinaire yoo xam ne ñoo ngi si biir dëkk bi donc jàpp nañ si dugal nañ si seen loxo bu baax a baax a baax da leen di remercier di leen wax ni rek nañ ciy gën a jàpp parce que vraiment foire dafa metti y a beaucoup de dépenses y a beaucoup de charges yoo xamante ni ñoom ñoo si mën a jàpp parce que aussi dañ siy gis seen bopp ñoom tamit parce que bu leen dajalee ay nit si benn foire ñu mën si jaay ay aliments yu bëri mën si am ay contacts je crois que loolu rek jar na lu bëri ñi ngi leen di remercier jàpp nañ ci mais nañ ciy gën di jàpp voilà. yéen a ngi préparé cérémonie officielle bi di samedi yéen a ngi ciy xaar ministre bi. waaw cérémonie officielle bi ñu ngi koy préparé c'est pour le samedi à 11h bon ministre bi ñu ngi ko ciy xaar ñi ngi xaar aussi suñu ay parrains mu nekk Abou Kane mu nekk président FENAFO ak président Adam ak Omar Sow nekk président Renades donc ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di xaar ñoom ñaar ñoo nekk parrains yi te ku xam FENAFO xam Renades xam ni dafa nekk ñaari structure yoo xam ne nii dafa regrouper ay éleveurs xëy na au départ tendance yi kenn ku nekk da nga xëcc sa bopp mais fi mu nekk nii dañuy œuvrer pour que ñun ñëpp ñu doon benn
ñoom ñi nekk suñu njiit aussi ñu ngi œuvrer pour que tout le monde pour que ñu booloo qu'on soit unis parce que loolu mooy intérêt élevage moo tax ñu parrainé leen ko ñoom ñu ngi leen di xaar bu baax di xaar aussi tous les invités monsieur le préfet monsieur le maire di xaar aussi waa dëkk bi di xaar tout le monde vraiment les autorités de la ville ñi ngi xaar ñëpp ñi nga xamante ni aussi les autorités coutumiers ñoom tamit ñu leen di xaar donc vraiment di xaar la population mbouroise. loolu am na solo ñoo ko déggandoo kàddu yi secrétaire général di Chérif li mu woote samedi la fii ci foire bi ci Bayal Santesu xale yeeg mag ñi ñëpp mën nañu ñëw seetaan si foire bi ndax nag boo fi duggee da ngay impressionné wu ci li nga xamante ni nag moom moo fi am kon xam naa damay ànd ak sama caméraman rek. Ndiaye fàttewoon naa te dina am aussi ay surprise dina am ay orchestre yu ñëw dina am. La prestation des Mandingues de Mbour, le troupe des Mandingues de Mbour. Donc, ils vont découvrir beaucoup de choses. dégg ngeen ko kon nag bu leen toog seen kër ñëw leen ci foire bi dina am ambiance parce que man damay toog sama kër fii tout près rek damay dégg ambiance bi nga xamante ni moom mooy am fii animation bi fii am mu nekk lu extraordinaire loo xam ne dafay dundal dëkk bi donc bàyyi leen xale yi ñu ñëw seetaan si li nga xamante ni mooy foire yi mag ñi tamit mën nañu ñëw parce que déjà boo fi ñëwee mën nga gis xar bu la neex nga bëgg ko nga jënd ko wala nga gis fi pigeon bu la neex nga bëgg ko nga jënd ko loolu tamit day dundal kër day dundal tamit li nga xamante ni nag moom mooy race bi kon xam naa Chérif dañuy dugg ci biir rek xool quelques expositions waaye tamit xool tuuti rek concours bi nga xamante ni fekk nañ ko fii mu am fii ci foire bi ci Bayal Santesu ak sama cameraman bii di Mor ñu dugg ci biir xool lan moo fi am. comme yi dañuy jongante faw mu am ku may la jaaru la defante di xaste ka doore jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la buñ la gaañee boo ko gaañee daalal demee nii demeewu ko mën na am bu ëllëgee mu gën fee neex ba ma làngat samay gaay ñuy bànneexu xam ne lii folo nii lay mën a demee fawum jongante nii lay demee te ji yow la bu ëllëgee keneen la foo ak reete lañ ciy jublu moo tax ñu war a dal tey nangu defe jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak. voilà sëñ bi tur bi nan la. waaw salaamaaleykum maa ngi tudd Boubacar Seck. jógee ba Thiès. Boubacar seen bergerie bi mu tudd. ah bergerie mu ngi tudd bergerie Pape Dieye. yaa ngi doog a ñëw ci foire Mbour bi. non daaw maa ngi fi woon daaw exposé woon na ak ren quoi. mooy sama deuxième édition fii. nan nga gisee foire bi. waaw foire bi moom am na amélioration bu baax a baax parce que niveau daaw beeg bu ren bi moom am na différence quoi. waaw bu ren bi moom moo ëpp ampleur te xar yi gën nañoo rafet si diggante bi. waaw ndax liggéey bi muy gën a avancé daal. waaw gis nañ si tamit ne am na yokkute bu baax a baax kay. waaw yor xar yi est-ce que yomb na wala métti na. non xar moom xam nga loo xamante ne si nii du la wax ne lii moom a jot wala lii laa bëgg wala lii laa loolu moom daa métti mais yow yaay demee sa xelu bopp xam ne maanaam lii moo war a nekk ci xar mi naa ko defal nangam lii la xar mi soxla lii ak si te loolu du liggéey bu yomb loolu moom liggéey bu métti la dafa laaj concentration générale. dafay jàng wala. non loolu waaw loolu si loo xam ne dana si tàggat la rek parce que doo jékki-jékki rek loolu mënu ko sa bopp loolu dana si tàggat waaw mais fekkee nag yor nga bopp bu baax moom di nga mën a dem fekkee nag moom yoroo bopp bu baax moom mooy loolu. yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel ci yorum xar yi surtout yéen ñi dëkk Thiès. waaw jafe-jafe de moom gisuma si loo xamante ne si nii day métti sama côté man parce que xar yi lu ñu soxla lépp moom macha allah waaw maa ngi leen koy jox daal waaw. wàllum sécurité. wàllum sécurité moom man fa ma nekk am na sécurité waaw am na tamit ñeneen ñoo xam ne fañ nekk amul sécurité mais dañuy demee noonu di dundee yaakaar rek waaw mais man moom fi ma nekk macha allah parce que ci kaw étage la troisième étage laa nekk. troisième étage ak xar yi wàcc beeg yéegal bi wala. non xar yi foofu lu ñuy wàcc ak yéeg du bëri parce que li leen di wàccee foire ba foire moo tax ñuy wàcc waaw ci kaw la ñuy defee lépp waaw fa la ñuy sangee waaw fa la ñuy génn di doxandoo yëpp fa lañ koy defee daal waaw. da ngeen di jaay wala. non instant dañoo ñëw pour exposer kese waaw mais jaayuñu quoi. d'accord. Ibrahima Diagne. yaa ngi jógee.
Louga. waaw yaa ngi doog a ñëw ci foire Mbour. waaye ñu ngi ciy soog a ñëw. waaw nan nga gisee foire bi. macha allah foire bi neex na am na organisation yi itam te itam suñu yi rafet nañ lool dëgg-dëgg Mbour daal dëkk élevage la quoi. yan élevage nga yor. ñun nag ñu ngi fi yor ay sang yu différents ndax boo xoolee lii liggéey bu yàgg la ci suñu bergerie yi depuis 3 ans et demi ñu ngi ci élevage bi boo xoolee mâle bi ñu yor moom mooy MB14 moom ñaari doomu Petit Birahim ñoo ko jur quoi yaayam di bébé Boussa di doomu Pendangaan Baba Galle liet na ci papam itam di rawaan doomu Petit Birahim ñu boole Batling ak seexam ñu jur Baba Galle boobu di maamu Pendangaan bi jur Alla Gueye mooy vice champion Adam 2016 soo xoolee kii kon dañ naan Alla nijaayam la mais itam Birahim bu ñu fixé la parce que ñaari doomu Petit Birahim la ñu boole loolu moo tax moom la ñu liggéeyee moom moo jur añel yi ay doomam lañ soo xoolee voilà añel bi doomam la mi ngi ci 6 mois même jeune mâle bi itam doomam la moom mi ngi ci 3 mois yeneen xar yi nga xam ne yor nañ leen fi itam kee doomu Biddew bu Fàq la di sëtu magistrat Biddew bu Fàq moom mooy champion Louga champion Touba kii ngay gis nii di doomu As Joxaane As di doomu Alla Gueye itam yaayam di Rabia di sëtu Chachilon ak Lamp bu Pape Mansour Mbodj parce que papaam kër Pape Mansour la jóge woon ki ngeen gis moom mooy Café Touba doomu Assane 2 la yaayam di Bintu doomu Algor yaayam moom mooy Bintu doomu Algor moom Maïbra Diagne moo ko jaayoon sama benn copain ci moom laa ko jëndee ndax itam élevage parfois day baax ngay dolli ko ci dret quoi ndax laadum bi daanaka liggéeyu sang la mais itam liggéey la boo xamante ni si loo gën a mën a góorgóorlu ci yor ay dret yu wuute rek daf ciy gën a baax looloo waral ñu liggéey ci base bii nii ndax boo xoolee itam depuis ñu démarré suñu élevage ci ay dret yu wuute la ñuy gën di dox pour muy mën a gën a améliorer li nga xam ne mooy suñu sang ndax itam macha allah MB depuis mu dugg suñu bergerie ak léegi ndax production dañoo indi ñaar yi rek comme échantillon wane ko ndax añel bi mi ngi ci 6 mois jeune mâle bi 3 mois mais bàyyi nañ fa production boo xamante ni si dëgg-dëgg li ñu bëgg ci moom mooy mu defal ñu base de femelle quoi. da ngeen di jaay wala di exposé. waaw foire nag vitrine la su fekkente ni man li may wax éleveur warut a dem foire pour jaay dafa war a dem pour wane liggéeyam te waa Mbour may nañu chance boobu moo waral ñoom ñu invité ñu seen foire itam ñu am cawarteeg ñëw fi ndax éleveur buy liggéey rek war nga mën a wane sa liggéey loolu moo waral ñu ñëw fi juste bu fekkente ni am na lu ñuy jaay nag xam naa ni mën naa am mu ne kër ga mais fi ñu toll lii nga xam ne exposé nañ ko moom ay xar la yoo xamante ni si dañ koo indi pour wan monde élevage bi suñu liggéey ndax loolu moom mooy taaral foire quoi bu ku ne li muy jaay la fay indi bu yàggee marché lay doon waaw te loolu. sécurité bi amu leen problème mu sécurité foofu. non pas tellement damay wax ni éleveur bu ne yaay sa sécurité bopp quoi te laadum bi itam benn monde la kon loo gën a segg ci ñuy dugg sa gétt rek daf ciy am solo te soo seetloo ñi ngi bàyyi xel wàllu woo bu baax a baax ba ci bépp anam boo xamante ni si mesure de sécurité la ñu ngi koy jël mais bi ci jiitu mooy defar gétt gu baax itam te loolu ñu ngi ciy góorgóorlu. voilà jërëjëf Mor jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Mbour TV gis nga nag ni ñu leen ko waxee woon ñu ngi fii ba léegi rek ci foire bi gis ngeen défilé bu am solo bi nga xamante ni nag am na fi ñu ngi fi nag ci benn bergerie sëñ bi tur bi nan la. Mass Diaw la. Mass bergerie bi nu mu tudd. bergerie Kër Serigne Saliou. ah yow waa Mbour nga wala. waa Mbour la waaw. nan nga gisee foire bi ren 8e édition. daaw sant nañ ci yàlla bu baax ndax par rapport ak foire yi fi daan am. gis nañ ne foire bi moo gën a ëpp ay exposant ba pare qualité bi aussi gis nañ ne dañ ko gën a amélioré maanaam waa Mbour daal liggéey nañ bu baax a baax daal waaw sant nañ ci yàlla bu baax daal. waaw yaa ngi doog a exposé. non. yaa ngi exposé waaw yàgg naa di exposé waaw. xar yi ñu xamante ni moom nga ñu gis fii muy xar yi nga yor yéen genre xar la. waaw yi ñooy race laadum waaw pratiquement ñun lii fi nekk yëpp pratiquement man maa leen juddule bon damay jënd di travailler à la base
base di changer ay mal di liggéey suma propre source daal waaw ci base boobu daal ci laa nekk instant bi pratiquement xar yi li fi nekk yëpp femelles yëpp man maa leen juddulu daal waaw sumay xar lañ daal. ci yan maal nga juddulu. waaw juddulu am na yoo xamante ni amoon nañ fi ay tur lool yow ci yan nga juddulu. waaw man maa ngi yoroon ci marxis ci maal bi ñu gën a xam marxis doomu xarañ la woon xarañ jëloon na champion jeune maal jëloon na ko Thiès aussi suma xarit bi ci suma wet di Baye Mor Gueye moo ko judduloo woon jox ma ko waaw man itam ci laa travaillé liggéey ci base de femelle bii ma yor tey jii changé waat naa nag yeneen baal dugalaat beneen maal boo xamante ni sëtu Albouri la moom laa yor instant bi ci laay liggéey waaw. yor xar yi yomb na. yomb na yombul parce que su ma nee yomb na mooy nit ki lépp lu muy def di ko def ak plaisir rek day yomb ci moom moo tax ñu jàpp ne lu yomb la daal ci ñun waaw parce que lépp looy def amour tax di la ko def bëgg-bëgg boobu nga koy defee moom mooy tax li ngay def dalay neex loo ci defit doo ko yëg waaw loolu mooy sant gi daal. yomb gi ñàkk a yomb gi mooy. waaw ñàkk a yomb gi moom comme ni ñu koy waxee. loo xamante ni par exemple sa temps dina ko jël xar yi bu ñu feebaree boo amul tuuti suivi xar yi am ay jafe-jafe feebar yi ñuy feebar yooyu moo ciy nekk yi nga xam ni ay détails yu ñuy metti lay doon daal parce que booy nekk ci xar yi te doo leen suivre doo xool lu bari mën na la échapper waaw loolu mooy metti gi daal. il faut nga am vigilance ci xar yi. am vigilance daal ci xar yi waaw. il faut nga am vigilance ci xar yi bu baax. gis nañu tamit ni ngeen di toppatoo fi ñuy nekk dañuy set xar yi dañuy set seen lekkuwaay yi seen naanukaay yi affaire boobu. waaw dëgg la xam nga xar yi dañuy dem ba dañuy jaxasoog ñun. waaw dañuy bokk ci ñun. la ñuy yéene sunu bopp di ko dund loolu la ñuy yéene xar yi rek waaw du ñu bëgg ñu manqué lekk set gi dañuy bëgg muy nekk ci ñoom du ñu bëgg dara du leen dal waaw tey xar day feebar sa doom feebar sax nga dem jàpp xar mi dem nekk ci xar mi parce que da nga naan yow sa doom ji xëy na mën naa wax waaye xar bi mënu laa wax ne lii moo may metti waaw da ngay dem nekk ci xar mi di ci travailler xool nooy def daal ba mu wër waaw loolu daal moo tax ñun xar yi dañu bokk ci ñun daal. bi gën a yomb loo koy jaayee. non xar yi nag ñun amuñuy prix xar yay jaay seen bopp daal waaw mënoo ne xar mi nangam lay jar waaye yaay gis lu la jaral nga def ca la nga koy def waaw loolu mooy njaay mi daal. bu ma ci bëggoon mbote ñaata laay joxe. non mbote da yow suñu waay nga boo ñëwee rek da ngay am. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ba léegi rek ñu ngi ci foire bi fas yéene def nag visite box yi fu mu toll nii nag ñu ngi ci box numéro 143 ak ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy waa Kaolack Ndangaan fa tàngaay ba wulee ñaay sëñ bi tur bi nan la. Moustapha Niang. Moustapha da ngay ree ñu gis sa bëñ yi quoi ñu xam ne Kaolack nga jógee. non Dante bi ñoo ko moom. Dante bi yéen a Dante waaw. Moustapha naka Kaolack. Kaolack am nga rek. yaa ngi doog a ñëw Mbour ci foire. waaw maa ngi doog a ñëw Mbour ci foire. nan nga gisee foire bi. foire bi wax dëgg sant yàlla moom. fu mu toll moom xel dal na wax dëgg fa yàlla. foire bi am na solo. am na solo te Mbour tamit aussi ñoo ngi ci éleveur. kapuñ tamit. waaw kapuñ ci lenn. muy mâle jeune mâle agnelle femelle lépp. fowuñ ci daal wax dëgg fa yàlla ñoo ngi ci éleveur bi moom. yow ban kii nga yor ban sang nga yor. ban genre fils de kii la sët la si magistrat. laadum la. ah sëtu magistrat la. waaw. ñaata at nga commencé liggéey bi. non man nag ma xool daaw Adam at c'est la première fois Mbour fii ñaar yooyu rek laay doog a kii si kii mais nekkul sama liggéey nag. Kaolack ak tàngaay beeg yar mi ba méttiwul. waaw dina métti moom ci benn côté. ndax kii bu ñuy soxla duñ ko am. aération yeeg yooyu te aussi tamit ku Kaolack moom ku fa xam-xam na xorom si kaw la fekk baax. te nab bi tamit daf ñoo jege. looloo gën a waral xar mi seen yar du demee noonu. looloo ko waral. kon par rapport ak Mbour Kaolack daal. par rapport ak Mbour moom wax dëgg fa yàlla ndax fu mu toll nii seen ñëw fii tamit day am lu bëri lu mu def si ñoom ndax ngelaw lu ñu soxla aération beeg yëpp. danañ ko mën a amaale fii. kon daal foire bi am na solo ci yow. foire bi am na solo loolu wax dëgg fa yàlla am na solo macha allah. déwén incha allah dina la séntu. incha allah rabi dinaa ñëw. jërëjëf. incha allah ok waaw. voilà jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Mbour TV ba léegi rek ñu ngi ci foire bi nga xamante ni nag waa ji Laadou Met ñoom ñoo ko organisé muy nag juróom-ñetteelu édition bi ñu ngi fi nag ci côté pigeon yi fekk fi nag borom pigeon yi sëñ bi tur bi nan la. Gora Baye Fall. waaw Gora Baye Fall baa du dem. du dem baa du dem Gora. déedéet du dem. waaw kii mooy Boulan Pomerane moom mooy. Boulan Pomerane. Boulan Pomerane. Boulan Pomerane moom du naaw. déedéet du naaw. ok wala du dem lu sori quoi. déedéet du naaw du dem lu sori tamit. ok
yow yan pigeon nga exposé. Boulan Pomeranian. Cauchoir. Texan. Voyageur manteau. yooyu laa indi. waaw. da nga indi pour jaay wala da nga indi pour exposer rek. waaw damay indi pour jaay tamit. waaw gis di nga ko jaay. waaw ku ma gisee yenn kii dina jaay moom. maanaam bii bu ma ci bëggoon paire ñaata laay joxe. 150. paire bi 150 000. 150 000 waaw. waaw mu doon jeunes yi nga xam ni man maa leen produire. waaw yi fi nekk yëpp ay 2019 lañ benn amagu ci un an. waaw yaa leen di produire. maa leen produire waaw. foofu Médine. Médine waaw. yor leen métti na wala lan la laaj. pigeon yor ko moom lu jafe la. waaw ndax moom daanaka bala nga koo yor bëgg gi dala ciy jiit. bëgg gi dala ciy jiit yërmande gi dala ciy jiit. yaatal gi dala ciy jiit dala ciy fekk. nga doog koo mën a yor. mu doon loo xamante ni lu fiir la. doon na lu fiir goo xamante ni neexut a yor. te it benn fan boo ci bàyyi mu feeñ ci moom. benn fan boo ci bàyyi mu feeñ ci moom. te it loo ci def gis ko ci. waaw jaamu yàlla gënu koo màgg. jaamu yàlla gënu koo màgg. seen lekk ba compliqué wul. déedéet seen lekk compliqué wul. waaw seen lekk am nañ expérience de vie. si seen lekk compliqué wul yor ko it jafewul moom. waaw daanaka tamit yor ko jafewul. loolu am na solo nan nga gisee foire bi nag. waaw sant nañ ci yàlla bu baax a baax. yaa ngi fi doog a ñëw. déedéet yàgg naa fi. yàgg ngay exposé yàgg naa exposé waaw. yàgg nga ci wàllum pigeon. waaw wax dëgg yàlla ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy def. yaa ngi ci ay pigeon yooyu. waaw mais pigeon yi moom yu raasi la. waaw di nga faral di am pigeon yu kii yi ordinaire. lépp laay jaay daanaka mooy sama liggéey moom. ok waaw. ku bëggoon pigeon fu mu lay fekk. marché central Mbour. marché central Mbour. waaw da nga am foofu ay kaaf. waaw am naa foofu ay kaaf damay jaay pigeon ginaar. lépp waaw ginaar ordinaire. waaw lépp dama koy jaay. wàllum sécurité bi fi nga nekk Médine ba yaa ngi koy saytu. waaw maa ngi koy saytu bu baax a baax. wax dëgg yàlla waaw. amu fa jafe-jafe te it am naa fa ay xaj ak yooyu quoi. yu ma nekkal waaw. am nga fa ay affaire daal. waaw. kon gars yi saa am na ay affaire nag wax na leen ko pigeon yaa ngi nii ku bëgg daal ñëwal ci foire bi nga jënd. waaw te bàyyi yëfu affaire yooyu noonu yëfu ñoom genre Ousmane Diop yooyu. voilà kon jërëjëf mbokku téléspectateurs yi xam naa nag la ñuy àndaat ak Mor rek ñu def dernier tour après doog a seet président Ousmane Diop waxtaan ak moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sponsors yi. voilà jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñu ngi fii nag ci clinique bi mën nañu wax nag fii la gars yi di ñëwee di jël si affaire yi sëñ bi tur bi nan la. le docteur Pape Mamadou Diagne. waaw docteur nan nga gisee foire bi. waaw foire bi man moom vraiment je vois que c'est très intéressant vraiment xumb na am na niveau surtout. waaw loolu moo ci ëpp solo quoi xar yi rafet nañ trop. et que xam naa ni compétition bi dina serré trop parce que gis naa fay xar yu rafet daal vraiment par rapport ak yeneen foire yi ñu xal di dem yëpp vraiment liñ ci doon xaal liñ ci doon séntu lépp daal gis nañ ko ci quoi. seen rôle lan la ci xar mu rafet yi seen rôle yéen vétérinaire. non suñu rôle ñun bon bu weesoo xam nga ñun ñooy gérer conseil technique. maanaam conseil pour alimentation parce que xar bi pour mu rafet. il faut d'abord alimentation normale parce que l'alimentation est la base de la santé animale. donc pour que xar bi rafet il faut alimentation bi jaar yoon te pour alimentation bi jaar yoon des fois am na yoo xam ne éleveur bi du ko maîtriser parce que da ngay gis ay mélange yoo xamante ni ça vient d'un peu partout. donc il faut au moins appui vétérinaire bi pour mu mën a équilibrer parce que il faut ration bi équilibrer wu donc en dehors de ça bu xar bi feebaree ñoo koy toppatoo ñoo koy tegaat ñoo koy xool toppatoo ko faj ko ba mu wéraat léegi bu weesoo loolu tamit xar am na fu muy toll il faut prévention donc ñun ñooy gérer tout ce qui est prévention pour que xar bi bañ a egg ci feebar bi voilà donc yooyu yëpp fu ci nekk am na fu ñuy mën a. gis naa tamit ay xeer yoo xamante ni moom la ñuy wékk xar yi di ko mar loolu mu doon. waa xeer yu ci ëpp ay minéraux la. yu ci ëpp ay minéraux la am na ci quelques xeer yoo xam ne amaa leen ay vitamines mais yu ci ëpp ay minéraux la pour prévenir carence yi la xam nga boo xoolee minéraux yi lu mel ni calcium wala ay phosphore macro yi dañuy intervenir lu bëri ci yaram donc bu fekkee dafa am carence rek dafa manqué maanaam ci yaram donc day xaw a indi gàllankoor xar bi et que bu mënuñu compter à 100% ci alimentation parce que alimentation des fois dina mat des fois du mat donc ration mën na bañ a équilibré comme mën na am maladie métabolique mooy feebar yoo xamante ni d'origine alimentaire la donc yooyu bu ko amee da ngay gis ni mu ngi lekk mais ba léegi ni mu koy utiliser ni mu koy jariñoo des na moo tax ñuy xal di supplément la rek comme yeneen vitamines yi ñu koy defee
mais yi supplément yoo xam ni mooy gën a accessible da nga koy takk rek xar bi di ko kii ce qui fait que ay lekkante karaw ay karaw yu ruus yooyu yëpp dina la ci dimbali quoi des fois mën na dem ba lay dimbali ci sax ci problème mu yàq parce que am na calcium ak yooyu yëpp quoi voilà. garab gi xar yi ba seerul. non wàññi nañ ko nag. wàññi nañ ko. xam nga promo la ci foire bi waaw def nañ promo foire daal mën nañ ni def nañ promo foire mën nañ ni en tout cas wàññi nañ ko boo xoolee par rapport ak li prix cabinet yi wàññi nañ ko dagg nañ ci bu baax malgré que stand bi cher na et puis y a les charges y a les dépenses mais ñun ak éleveurs yi ñoo far daal. dëgg la waaw jaajëf ñoo far. voilà jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Mbour TV gis ngeen nag reportage bi nga xamante ni defal nañ leen ko boobu ba léegi ci biir foire bi ñu waral leen stand yi nga xamante ni am na fi yëpp waral leen xar yi waral leen pigeon yi waral leen ginaar yi autriche yi lépp loo xamante ni rek am na fi waral nañ leen ko ci foire bi ngeen dégg nag kàddu yi nga xamante ni nit ñi yëkkati nañ ko surtout exposants yi kontaan gi ñu kontaan clinique bi nga xamante ni moom moo fi nekk moom tamit dégg ngeen ay waxam ñi ngi fii nag ak waa NMA Sandeuse di nga xamante ni ñoom mooy partenaire u GIE Laadou Met bu Mbour ak le président Ousmane Diop. président ginnaaw bi ñu la nuyoo 8e édition foire sa 2e édition nga nekk président lan nga sentir tey. waaw toujours rek comme d'habitude ñun li ñuy jéem yëpp mooy que ni di jéem a def ay performance muy ci mbiru xar yi ak ci mbiru li nga xam ne moom la ñu dénk bon daaw organiser 7e édition ñu jël ko tekk ci sama présidence defar nañ daal suñu kéemtalaay kattan ba nga xam ne bi ñu paree ñëpp kontaan nañ association bi kontaan na ñi nga xam ne ñoo leen accompagner ñëpp muy ay waa NMA Sandeuse ñoom ñëpp ku ci nekk am nga ci satisfaction cette année nag encore une fois que ni amaat nañ beneen amélioration parce que nombre d'exposants yi yokku nañ xarit yi gën na ñëw rafet partenaires yi encore am na yeneen partenaires yoo xam ni comme xam nañu Mbour ni mu toll yeneen partenaires ñëw joindre ñu lu mel ni waa NMA ak waa Prodas yi ñoom ñëpp ñëw nañ fekk si ñu donc loolu yëpp yokkute la li ci leneen li mooy que ni dans le département même bu génn département parce que fii ba ay Touba ay Louga waa Kaolack xam nga Tivaouane Thiès donc Ndakaaru ñoom ñëpp ku ci nekk xam nga ni donc fii point focal la ñoom ñëpp ku ci nekk ñëw nga def sa exposition wane maintenant li nga xam ne lii moom nga liggéey depuis mois de mai 2018 ba léegi nii donc foire bi daal en fin de compte ñu ngi sant yàlla vraiment di gërëm borom bi lu bari lii nag moom man awma ci dara daal lu dul manager kese laa ci bu melee nii c'est parce que dañu am ay xale yoo xam ni ñu dégg ndigal lañ ñu respecté seen président lañ ñooñu nag ñoom ñoo waral ba tey jii affaire bi yëpp coloré wu mel nii parce que lii du liggéey bu ndaw te xam nga ni lii du man mënuma ko donc nag li ma ci mën rek mooy encadrer leen ay xale lañ ñu encadrer leen donc tette leen donc won leen yoon mais nag ñoom ñëpp dañoo tegu ci ndigal nag vraiment respecter seen président en tant que seen grand frère mais respecter ko daal en tant que def ko seen kilifa daal loolu moom moo tax tey foire bi vraiment mel nii mu mel nii ñu ciy sant yàlla daal. kon daal yaa ngi wax waa Mbour ñu ñëw ci foire bi fii ak le 3 pour xool li nga xamante ni moom moo fi am. waaw xam nga loolu c'est intérêt wu ñëpp la ñun suñu intérêt la intérêt wu waa dëkk bi la intérêt wu waa Sénégal la parce que xoolaat leen lii ni mu mel exemple bu ndaw laa ci def da ngay def benn calcul ramassé nga xool que ni 180 exposants boo jëlee 5 parce que ñun suñu norme mooy que ni 5 xar la waxuñu yi namp nag 5 xar la par box boo multiplier day nekk 900 têtes xam nga day boo xoolee 900 têtes ci lu toll nii ci lu mel nii nga dajale fi 900 têtes yoo xam ni saa waay tête bu ci nekk minimum li gën a gàtt mooy que ni 500 000 francs la. mais kooku je crois que c'est un apport économique bu rëy la te rafetaayu xar bi rek ak njariñu xar bi ci poids ak ci rafetaay rek war na jar na daal ku ci nekk ñëw daw si ñëw xooli nit ñi di liggéey bu ñu paree seen concurrent am na benn jour boo xam ne bi moom la ñuy organiser maintenant foiru xar yi foire nag moom mooy que ni c'est-à-dire que dañuy wane ay spécificité du xar rek kese ay espèces diverses parce que boo fi ñëwee di nga fekk lu ne di nga fi fekk ay pitax di nga fi fekk ay nu ñu koy waxeeti banjool yi di nga fi fekk ay autriche xam nu ñu koy waxee ci wolof
donc fekk fi ay nag ay fas donc fekk fi ay bëy donc te yooyu yëpp ay espèces yoo xam ni yu rare la sénégalais nag di ko liggéey ba amélioré ko gis nga li ci gën a am solo ci affaire race laadum bi mooy que ni gis nga la race laadum la c'est-à-dire que lu typique sénégalais la lu typique loo xam ne li sénégalais yi ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp de dañ koo liggéey dans les années lan mu ngi commencé dans les années 98 ñoo xam ne ñii ay doyen lañ ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp ba tey mu egsi ci fii ku ci nekk nag yaa ngi yar xar mais boo ñëwee ba gis yow xar yi ngay yar ak actuellement xar bi nga xam ni moom lañ exposé fii te chaque année nag mu amélioré wu ci lan la ci LCS la muy longueuru xar bi ci hauteur la muy garo xar bi nga xool ko ci tour de poitrail bi ci bu fekkente ne ci Mali la xool leen rek di nga xam ne chaque année ku ci nekk yaa ngi liggéey pour que mu gën a am performance te pourtant typiquement travail yu éleveur u Sénégal yi la donc nag loolu dafa jar ku ci nekk ñëw déplacé wu fexe noo ci jegee ba ñuy wax nag na xar dañoo cher xar yi dañoo léegi dugg na génn mais li ñu bëgg rek mooy que ni nit ñi nañu ñëw intégré nga ñëw nga visiter nga xool parce que mën nga fi am contact yoo xam ni mën na laa permettre nga dugg si waaw te doo ci am benn coono parce que ñu bëree ngi nii dañuy dugg ay xale yu ndaw man mën naa ci citer ay exemple yoo xam ne ay xale yoo xam ni ay golf la ñu nekkoon golf mbuur gi yoo xam ni ay xaru kii lañ daan yar mais nekk ci di kii rek di góorgóorlu ba jékki-jékki am contact bu benn éleveur rek éleveur boobu daal di leen baaxe ñu am ci benn say ci seen xar yooyu daal di am benn quart de sang après maintenant gisaat beneen éleveur rek xar boobu xar bu jigéen nga tëbuwaat rek am 50% après dem 75% te tey jii booy yooyu yëpp ñoom dugg nañ actuellement ba intégré nañ club éleveur yi moo tax nag ñu ne waa Mbour ñëw leen ngeen egsi parce que lii njariñu Sénégal kese la ku xool que ni mën ngaa yar am xar nii def opération tabaski mën nga yar am xar boo ko yaree 1 an mënoo koo jaay loolu ay 100 000 francs bu fekkente ne race locale bi la bu fekkente ne xar yi la xar boo ci yar nga juddulu ci xar yi 6 mois rek bu ko amee rek da nga naan lii moom da nga naan xarum 5 ans la wala xarum 3 ans la te xar moomu boo ko gisee di nga xam ni moom mooy gën a marché donc apport économique bi mooy que ni yow boo fexee ba am ci di nga améliorer yow sa koom-koom di nga am améliorer sa dundin di nga améliorer sa am loolu la rek moo tax ñu invité ñëpp ñu ñëw xool li ñuy def parce que lii dootul affaire u caaxaan vraiment dootul y a plus de du sax vraiment plaisir mais problème économique da cee nekk quoi moo tax nit ñi war a xool li ñuy def lan loolu am na solo kon nag président mi ngi leen di jox ndaje samedi incha allah à partir de 11h ñu war a teertu ki nga xamante ni moom mooy ministre bi ak seen i parrain ngir cérémonie officielle bi nga xamante ni chaque année da ngeen koy def. waaw xam nga foire bi bon loolu li ci gën a am solo nag mooy que ni dañ ko dara jaale ñaari ténor yoo xam ne yi dañoo bokk ci élevage ku jëkk ki mooy Abou Kane ku dégg Abou Kane muy bergerie Galoya bi nekk Mbao ku dégg Abou Kane xam ni ci ñi bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñu indi tey élevage laadum fii ci la bokk budul sax moom bon vraiment il fait partie ci ñu jëkk daal la parce que koo ci lim ay ñoom kii fa ngay lim ay ñoom Pa Mansour Mbodj maa ngi bàyyi tur bi donc ñoom Chimère Diaw moom laa bëggoon a wax ñooñu ñëpp ñoom ñoo commencé woon élevage bi ba mu mujjee nii ci loxoy Abou Kane ñoom fi kii fa ngay ak ñoom docteur Alioune Sarr bu nekk ci lamb ji ñoom ñëpp bàyyi ko ak Abou Kane di ko amélioré ba fenaa foo judd fii ba ñu dox maintenant ba egsi ci lii donc nag après bi fenaa foo juddee après dafa am beneen maintenant xam nga rek ay problème mu rivalité affaire yooyu moo taxoon beneen groupement daal di fi juddu ñu koy wax Renades nag ñoom Maï Ibra ñoom ñoo ca nekkoon ak ñoom Omar Sow tey jii bi nga xam moom mooy DEA mooy directeur de l'urbanisme ñoom ñoo demoon ci benn pàcc bi ñun ñu organisé woon fi foire en 2017 bi ñu organisé foire 2017 ñu daal di ko dara jaale ñoomin waa Renades yi ñu ñëw fii léegi nag comme ñoom Abou Kane effectivement que ni amul fenn foo xam ne fii xar dina fa yëngu ci Sénégal wala élevage parce que tey jii may wax ak yow nii président de la République actuellement mu ngi ci journée de l'élevage te loolu ñoom ñoo ko organisé ñoom ñëpp ñu nga fa léegi nag comme Abou lu yëngatu ci élevage ñoom ñu nga fa léegi nag ñoom ñëpp ñu daal di daje Mbour bi ñu dajee Mbour ñu xool ni vraiment benn climat bu électrique moom moo fi newoon daal vraiment boo xoolee di nga sentir que ni vraiment y a quelque chose qui ne va pas ce jour-là aussi ñun attiré nañ attention gouvernement attiré nañ attention ministre ci ñu jóg ci lii balaa muy dégénérer wala muy demee neneen am na nag ay am di jàmm ay niti jàmm
ay nit ay kilifa yu mag ñoo ci nekk di wax parce que lii vraiment rafetul warul yàqu li ñuy def nii vraiment warul yàqu parce que njariñu Sénégal la c'est l'amélioration de la race parce que pël yi ñu ngi ci santi seen bopp. jëf président Ousmane Diop waxtu wi moo ñu xoj trop mais xam naa ni incha allah samedi bu ñu ñëwee ci cérémonie officielle bi dinañ ko gën a mën a yaatal te bu ñu paree ci lii tamit dinañ def beneen public reportage loolu nag après foire bi lay doon ñu tënk li nga xamante ni loolu moo fi am yëpp ak njariñ yi fi am yëpp waaye tamit ak doléance yi nga xamante ni dinañ ko génne kon ñu ngi leen di jox loo daje samedi incha allah à partir de 10h fii ci Bayalu Santé Su